ci situation boobu lañ ñu fekk benn bisu 18 décembre 2013 waaye mu doon bis boo xamante ni dañ koo waajal ñi def jëf jooju dañu koo waajal lu jiitu loolu. ñu ñëw ci bu ñu ci ñëwee dañuy mën a wax rek ni li gën a doy waar mooy dañoo bàyyi ba màggalu Touba des ñaari fan. ñu bàyyi ba nga xam ni jour ba ñuy toj jouru conseil des ministres la waaye it machines yi nga xam ne doon toj dañ koo fanaan sil bàyyi ba ci xaaju guddi gi ñu ñëw fanaan si ko ñenn ci ñun nag gis nañ ko waaye dañoo yaakaaroon ni état mooy waaj a def ay liggéey ak ay xeetu projet yu ni mel ñun loolu lañu jàppoon waaye ndekete loolu yëpp dañ ko waajal bi ñu bàyyee ba moment boobu bàyyi ba ñu xëy 18 décembre fajar teel ñii jot nañoo liggéey ñii jot nañoo dem Touba ñii yóbbu nañ seen i doom école ci moment boobu la ñu ñëw gendarme yi wër ko fees fa dell liñ ci gënoon a yéem mooy dañoo ngànnaayu yenn xeetu ngànnaay yoo xamante ni kenn mënul woon a jege kenn mënu fa woon a laal dara noonu la ñu. te boobu famille yi ñu ngi ci seen biir kër famille yaa ngi ci seen i biir kër. génnewuñu leen woon boobu. déedéet mosuñoo jot sommation. mosuñoo jot décision de justice mosuñoo jot avertissement mosuñu leen a woo tribunal mosuñu leen a woo maanaam yëguñu dara. nit ñi nañu xam ni benn coow lu jiitu toj li amuloon. ma ne la nit ñi nañu xam ni ba ñuy toj gàddaay da ngay fëgg nit mu génn tijjil la nga ne ko génnal damay toj sa kër. ci noonu la yëgee ni moom. dañuy seen bagage ak lépp ci biir kër gi lépp ci biir kër gi. ban heure la woon boobu guddi gi. fajar gi fajar teel la ñu def jëf jooju. bi ñu ñëwee commencé toj nit ñu yuuxu ku ne ut foo jaar gendarme yu cadré site bi yëpp moom kañ ko xas ba génn doo duggaat. noonu la ñu ko def. bi ñu defee nañu commencé toj nit ñi yuuxu nit ñi woote ñi nga xamante ni jotoon nañoo génn téléphone yi wootante ku mën a ñëw ñi nga xam ne nag jotoon nañoo nekk Touba ñooñu sori nañu mënuñu woon a ñëw. ci li ñu ñëw nag ci ki nga xam ni moo fa teewal Descos demande ba état la kon Descos état la ñu dem ba ca moom laaj ko lan moo waral jëf ji mun nañu amul benn këyit wala benn firnde bu ñu mën a jox lu dul moom ay ndigal lay wéyee ndigal la jot moo tax mu ñëw teew fu fekkee si lii kon ay ordre la jot. ñu dem ci gendarme bi nga xamante ni moo jiite woon ñoom ñoo toj si. Descos ñoo ñëw. indi seen ndaw. bi gendarme yi tamit bi ñu demee seeti gendarme bi nga xamante ni moo jiite woon élément yooyu ñu laaj ko mu ne moom amul benn këyit bu ñu mën a jox. ordre la jot. kon maanaam ci bis boobu toj nañ fa 253 maisons. yoo xam ni ci ay ordre la. amul benn këyit bu ñu fa génnee wan ko victime yi amul. léegi bi ci kenn ci ñun koo xamante ni. magam mu ngi tudd Yaaya Ba. mais bu ñuy comprendre pour ñu gën a comprendre. waaw bi ñuy toj kër yi. amul benn matériel bu génn dañu tojaale seen i matériel rek lépp ci biir. wala am na ñu génne woon seen i matériel. gis nga ñi jotoon a génne seen i matériel ut ay charrette teg ci keroog ba charrette ya demee lañ leen gëj a gis. maanaam keroog gàddaay toj nañ fa kër yoo xamante ni seen i borom ba ñu taxawee ci mbedd bi noonu seen jëmm jooju ñu taxawee ci mbedd bi loolu la ñu desee ci kaw suuf. suñu borom seede na li ñuy wax. kon ay dégâts matériels mi ngi fa woon. bu kenn mënta nag en dehors de seen kër yi nga xamante ni tamit toj nañ ko. koo xam dañ ne la fa génnal nga génn kay bàyyi sa lépp ci biir. bu kenn mënta nat man damay faral di wax rek fépp fu ñu ma woo rek ma war fa wax ci gàddaay. damay njëkk a wax ci sama biir xol. lépp lu ma fi wax lu dul dëgg yàlla na ma jiitu sama biir bàmmeel xaar ma fa. li muy metti ci ñun. li muy yàgg li muy jafe-jafe yëpp du ñu teree sàqi du ñu teree xaddi te du ñu teree wax dëgg yàlla du tax ñuy wax lu dul dëgg. ndax suñu borom rek moo ñu tiim te nag gàddaay li tax sax mbir mi demee nii mooy dëgg googu ñu ko teg moo tax suñu borom ànd ci ak ñun ndax xëy na bu fekkoon laxas nañ ci leneen lu dul dëgg xëy na du demee nii te suñu borom mi ngi continuer di leeral te incha allah am nañu yaakaar ni dina ko leeral ba mu leer nañ ci kanamu ñëpp. léegi dama ko laaj ba tax mooy bi ñuy toj kër yi ki ngeen jàppale moo toj ndax ma nga fa woon wala amoon na ay ndaw yu mu fa yem. déedéet nekk fa woon waaye ña nga xam ne ñoo doon wax ndaraan yi fii ngay toj ak fee ngay jaar ay ndawam lañu. ñooñu ay ndawam lañu xam nga tey bu doon sax ay élément gendarme lañu wala ñeneen xëy nañu mën a wax. ndaraan yi daf leen loué wala ndaraanu Descos la. gis nga ba ñu taxawee tribunal dafa ne. ndaraan yi moo leen loué benn entreprise bu tudd Diop et frère fii ci Dalifort moom waa ji ci boppam. taxaw na tribunal ne moo leen loué. loolu bu ma leen joxee jugement bi di ngeen ko ci gis. moom waa ji wax na ni gendarme yooyu fa taxaw gendarme bu ci nekk moo la fay junni. moom waa ji nee na moo yëkkati 2 millions jox ko waa Descos. moom waa ji nee na carburant ba machine ya def mën a tàkk ba mën a toj moo ko jënd waaw kon kooku moom waa ji ba tey nee na ña doon indiqué toj ba ña doon dogal ne fii la ñuy toj ak fii lañ dul toj ñooñu ci boppam ay ndawam lañ léegi bu fekkee loolu nit def na ko même bu fa nekkul kan moo toj loolu ñu ngi koy laaj sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu donc tribunal moom foofu àtte na ko leer na noonu la ñu ko tojee bi ñu ko tojee nag kenn ci ñun ak ñi nga xamante ni ñi ngi ci ñun jegee Macky Sall dañ ko koo wax fekk boobu jugee nañ conseil des ministres dem te wala sax balaa ñuy jiitu loolu baax na ñu fàttali ko askan bi gis nga toj boobu benn kilifa ci gouvernement wala ci gox-goxaat teewu fa du préfet du sous-préfet du gouverneur du procureur du kenn
te yéen nag wax dëgg yàlla sénégalais gis nañu sax même déguerpissement yi ñuy def ci mbedd yi balaa ñu ko def dinañu waxtaan seen i taabalu jaaykatu caaf sommation sax waaw dina am sommation des fois sax dinañ kilifa yooyu dinañu woote jotaay waxtaan segam ñi ñuy teg ci mbedd donte dañ ciy daan seen doole la ñuy jëfal jëf jooju comme li xew Sandaga rek mu ngi noonu leen woo waxtaan ak ñoom noonu la ñu def gàddaay te kenn ci ñoom teewu fa ci la ñu xam ne nag wax dëgg yàlla lii jaarul yoon ba ginnaaw ba ñu laajtee nag te kenn génnewul kayit ñu dem ci préfet sous préfet yéeg ba ca gouverneur ñu ne koo ca wax danaan la moom loolu lu mu mën a nekkee maanaam danaan nan la ñu mën a tojee 2 téeméeri kër ak juróom fukk ak ñett te kenn yëgu ko ci ñoom donc ba ci même jour bi lañ toj ci même jour bi la ñu toj lépp kon matériel bi mu indi woon bari na torop parce que dafa indi ay machine ñu song toj bi toj ba 11h ci la dolliwaat yeneen machine renforcer leen ñu continuer toj bi waaye it baax nañu wax ni ba mu tojee ba pare xam nga am na toj yoo xamante ni ay kër boo ko bëggee toj ba mu mbokk rumbox ci lu ci lim bu toll noonu day ëpp benn fan loolu ñëpp xam nañ ko mais dafa dem ba nga xamante ni toju yàq rek la doon def maanaam bu ñëwee ci kër ñu dóor peel dóoraat peel kër gi mab bu ñu romb bàyyi ko borom sareet yi nga xam ne ñooy wut ay grava ki feeraay ñoo doon yeggale toj bi di récupérer fer yi def nañ ay fan boobu ñoom borom sareet yooyu di toj di récupérer fer yi mais mabal na 2 téeméeri kër ak juróom fukk ak ñett ci bis boobu leen mais bis boobu leen noo leen ko dundee quand même ndax metti na lu toll ci 250 maisons ci benn journée ñu toj ko fa te nit ki nga xamante ni ba mu koy def amul benn loo xamante ni pas dox na ko ci avant waxtaanul ak yéen defu leen dara def leen bett ni ki nu mu bettee sénégalais yéen bis boobu naka ngeen ko dundee fekk la sa biir dëkkuwaay sa njaboot toj defaale ay dégâts matériels bés boobu nu ngeen ko dundee. est-ce que am na résistance quoi est-ce que am na ñu jéngu fippu est-ce que bi ñuy toj gaañ ñu kenn ndax sa alal jàmbur bu ñëwee ba koo toj di nga jéngu taxaw ne doo ko fi tojee bisa fi ñoo xam ne tey bu ñu leen noonu njëkkat dañ naan ray ma laa yemal ak dund est-ce que yéen da ngeen a jën rek bàyyi nga toj kër yi parce que dégguma ci ay blessé wala ay mort dëgg la li waral loolu ñaar yi la benn bu njëkk bi mooy wax naa la ne dañoo bàyyi ba màggalu Touba des 2 fan te ñëpp xam nañ ni joxtu yooyu bu jotee fii nit ñi ñu ci ëpp dañuy dem màggali loolu benn la waaye wax naa la sànq ci biir wax ne la gendarme bi ñu ñëwee dañoo armé wu ba maanaam yénni xeetu ngànnaay yoo xamante ni wax fa dëgg yàlla loo am lu la jaaxal loo am lu la naqari mënoo riposte mënoo ci dara ba pare dañoo ko maanaam site bi dañ ko cadré nit fu mu dul jaar sax lu am nee naa la ñi nga xam ne jotoon nañoo génn seen i kër ba ñu ñëwaatee dañoo taxaw moo ñu doon seetaan ca mbedd ya ñooy kenn mënul dugg donc ci loolu lañ ko tojee waaye aussi nit des fois dinañ la bettin goo xamante ni yow da ngay taxaw di xool rek doo mën a wax doo mën a def dara ndax maanaam jaaxle bi ak yëf yi dalay bettaay bu jéggi dayoo donc bi ñu ko waxee président de la République foofu ci Touba ci la ñu booleeg Mahmoud Saleh bi ñu boolee ci màggal gi ngeen ko wax président ci màggal gi kenn ci ñun ci kër yi la bokk ñu koy wax Bara Sow ci mouvance présidentielle la bokk chargé de mission la jamono yi may wax ak yéen fees ci présidence jamono yooyu moo ko wax Macky Sall Touba président Macky Sall ni ko toj moom baaxul ci réew ci la ko booleeg Mahmoud Saleh bi ñu ñëwee Mahmoud Saleh dalal ñu palais woo directeur d'escorte bi woo gendarme bi nga xam ne moo jiite woon toj bi ñun ñëpp ñu toog ci benn jotaay bu yaatu keroog bi mu leen laajee lan ngeen am lu ñu mën a tegu wala lu ñu mën a teg suñu loxo luy jëmmal toj googu ngeen toj amul benn kayit bi ñu fa génnee gis nga ñàkk génnee kayit googu Babacar Fall ma nga fa woon déedéet nekk fa woon ñan ñoo ko descos boobu ñëwoon teewlu ak gendarme yi ñëwoon quadré site bi ñooñu la ñu woo ak ñun ñii ñu toog ci la leen Mahmoud Saleh laaj ne leen ban kayit wala lan ngeen am pour mën a toj lu toll noonu kenn ci ñoom génnewul kayit gis nga kayit googu nañ ko ñàkkee génne woon ca bés bañ koy toj noonu lañ ko ñàkkee génnee ca bés ba ñu woowee palais ñu naan ay dañ doon agressé filao ay guddi lañ doon tabax ak dañ doon taal lampe di tabax ay wax yoo xam ni wax dëgg yàlla ku ko dégg da ngay xam ni ñii li ñuy wax teg ñu ko fenn noonu ci la ñu Mahmoud Saleh nañu nag dëkk bi am na yoon ñii li ñu fi wax amul dara lu leer dem leen porter plainte ci la ñu booleeg ministre de la justice jamono yooyu Sidiki Kaba la woon fekk mu voyagé bi mu voyagé mu boole ñoo directeur de cabinet Lamotte boobu temps moo nekkoon directeur de cabinet kooku la ñu dem gis waaye ci jotaay boobu baax na ba tey ci li ñuy war a téye ñu téyewaat ci ne directeur d'escorte boobu ak gendarme bi jiite woon job bi ci biir palais boobu lañ ñu jéggaloon nañu waa ji dañoo trompé dañoo nax ci ay këyit bal leen ñu àq. ah bon loolu na ko ñëpp téye déjà rek loolu rek àtt na yëf yi. ki nga xamante ni mooy directeur d'escorte. mais baal ma loolu nu mu mën a nekkee ñoom nee nañu baal ma amuñu këyit bu leen firndeel ne war nañoo def dara ay ordre lañ jot loolu nekkul amul cohérence naka la ñuy jotee ordre ba pare ñëwaat daal ne waa ji da leen a trompé. ah loolu de moom ñu ngi koy laajaat Sénégalais yi ba tey. léegi sax li may laaj mooy lan moo tax Babacar Fall bi ñu leen wooyee woowuñu ko ndax tamit bu fekkee dañuy àtte bu ñu demee bay woowaat Descos woo gendarmerie ki leen ko digal xanaa nag war nañu bokk jotaay ak moom ndeyu mbi waaw lan moo tax woowuñu ko ndax loolu du problème question la waaw loolu mën na nekk mais xam nga ñoom àttewuñu
ñoom du tribunal. ñoom ñoo woote jataayu leeral. médiation dañuy wax déedéet loolu du médiation war a mën a woo Descos war a mën a woo gendarmerie kooku war na mën a am pouvoir woo Babacar Fall madame Descos bu ko neexoon na man du ma wuy ji dañ maa digaloon rek ma def. waaw mais Descos état la. waaw te état moo woote. waaw boo nekkee ndawal état bu la état wooyu di nga ñëw. mais am na parti bu ñu bàyyi nag. waaw xam nga moom laa lay wax ne la loolu. mais bu état wooyee citoyen bu mel ni Babacar Fall tamit waroon na wuy si ci daje boobu. gis nga ba ci loolu sax toj boobu. ba état di woote xamaguñu woon kan moo toj. ndax diggante bi nga xamante ni toj bi am na ak bañ ñëw woo. yéen xamu leen woon kan la boobu ñun ba léegi xamuñu woon kan la. boobu tamit maanaam yéen bi daal di ñëwee di toj kër yi xamu leen ne Babacar Fall moo doon toj. ñun dañoo jàpp ni Descos état la dañoo jàpp ni état moo ñëw di toj suñuy kër. ñun loolu lañ jàppoon parce que boo gisee ay takk der ndawal état la. tout à fait voilà. boo gisee Descos ndawal état la. kon nag ñun dañu jàpp ni déjà image boobu rek taxoon na ba ñu bari ci ñun. dañoo pare. parce que kon li nga leeral tontu na laaju Fallou Sène bi. bu baax wane ne kon. mënuñu woon a woo Babacar Fall ndax xamuñu woon ne moom moo nekk. mu ngi noonu donc Descos bi nga xam ni moo toj. moom moo war a wax kan moo ko tojloo ak lu ko tojloo. waaye ci jotaay boobu daal jéggalu nañ ñu ne ñu wax dëgg yàlla waa ji dañoo trompé dañoo nax ci ay këy bal leen ñu àqate yàlla rek. waa ji jën waaye la xalaatul woon ne Babacar Fall la bi nga waxee loolu biñ leen jégguloo ne waa ji dañoo trompé kon foofu déjà jëmm taxaw na kon bu ngeen dem pare Babacar foofu ngeen jotee turu Babacar Fall bi déedéet kañ ngeen yëg ne Babacar moo toj bi ñu demee ba commencé def ci wàllu yoon ak enquête di laajte ci la ñu soog a xam ni Babacar Fall moo ko def dégg nga parce que déjà ci ndaw yi mu yebaloon ñu doon indiqué toj bi am na ñu ci xàmmee xam ni ay ndawam lañ am na ci ñenn ci ñun ñoo xam ni xam nañ ko waaye encore une fois jëf ji dafa réyoon ba nga xam ni mënoo ko woon a jiñ nit même bu fekkee jàpp nañ ni moom Babacar Fall moo ne ci ginnaaw état bi nga xamante ni moo fa teew ci ay takk deram ak waa Descos mooy tax ba yow da ngay jàpp ni ba tey li ko cautionné mu ngi noonu donc biñ ñu jéggaloo foofu ci lañ leen wax nag leneen ñun mënuñu leen a jéggal parce que mënuñu jël li ñu am lépp def ko fenn ngeen ñëw màbbal ko ci loo xam ne tegul fenn ba pare di ñu jéggal loolu mënuñu ko duñu leen baal dañuy dem ci yoon foofu la yoon wa commencé ñu dem ci yoon wax nañ ci lu yaatul li ñu daj ci 2013 bi ngeen ko yóbbu ci yoon wala 2014 ci 2013 bi ci fin 2013 bi début 2014 ci la ñu commencé def procédure judiciaire mais bi ñu demee porter plainte baax na loolu aussi nit ñi téye ko porté nañu plainte toog fan ngeen porté woon plainte dig la ñu porté plainte bi ñu porté plainte dig ñu toog lu yàgg kenn woowuñu ñu delluwaat dig pour vérifier loolu fu plainte bi toll ba ñu demee ci livre ba ñuy enregistré seen plainte dañoo fekk ñu xotti page ba ñu ko enregistré woon loolu it baax na nit ñi téye ko ok toog ngeen lu yàgg plainte bi waxuñu leen lu ci jëm waxuñu woowuñu waxuñu dara ñu toogin boo xamante ni yàgg na yàggin boo xam ne xam nañu lii normalul à peu près yàggaay bi presque toog nañ attaque lu tegu 2020 2013 2014 ba 2015 yéen a ngi ñu dem ñu delluwaat dig di xool plainte bi ñu demee xool plainte bi fekk page ba mu nekkoon ñu xotti ko ñu defaat yeneen i dossier defaat beneen plainte yóbbu fa ñu toogaat ak diir ñu woowaat ñu ne ñu procureur moo ñu woo ne ñu insuffisance de preuve boo xam ni RTS télévision nationale ci boppam ngeen baal ma moo filmé toj bi te li ci gën a yéeme mooy bi ñu tojee ba pare télé boobu da ko filmé wane ko journal ñu wane promoteur bi wane directeur u Descos mu ne non seulement waa ji moom foofu mais daa am décision tribunal bu war a tax mu mën a toj lu doy waar lañ leen di wax ni fi mu toll nii waa ji ci boppam toog wax ju toll noonu lu toll ni directeur Descos wax ju toll noonu ne waa ji daa am décision tribunal te moom foofu kooku procureur na ne insuffisance de preuve bi mu ne insuffisance de preuve ci lu toll noonu ñëpp gis ko wax dëgg yàlla ak la ñu ko fournir ci ay preuve yëpp ci la ñu xam ne nag lii bu ñu bëggee jaar yoon bi du sotti suñuy avocat waxtaan ak ñun ci la ñu def citation directe bi citation directe boobu ñu defoon ba mu jur lii mu jur dinaa leen ko jox bi ñu defee citation directe nag ci la ñu soog a woo tribunal bi ñu woowee tribunal dossier bi juge bi ko njëkk a àtte dafa àtte tuuti dellu ginnaaw bàyyi dossier bi jox ko kenn xamul lu tax citation directe bi. bi ñu ko defee nga ñoo expliqué. bi ñu ko defee ci lañ. seeni avocat ñoo dem def citation directe ci Babacar Fall. waaw xam nga citation directe boo ko defee nit. maanaam yenn yi dootu dalay teggil yenn yi. waa ji dañ koy woo directement tribunal mu ñëw ñu àtte leen. donc dañ ko cité directement pour mu ñëw directement. nga xam ne jaaratul ci procureur jaaratul yoolu yëpp. procureur moom dafa dindi woon ay loxoom. waaw moom dafa ne insuffisance de preuve. ba mu ñëwee doyu ko waaw nee na doyul ci ay preuve loolu daal la ñu wax kese nag mais yéen keroog boobu lan ngeen ko indil ci ay preuve hormis que vidéo bi nga xamante ni jëlee nañ ko ci télévision nationale yéen en tant que les victimes
jour boobu lan ngeen tegal kon ci kanamu. est-ce que amoon na ay photo ay vidéo ak jamono gi nii mu développé wu nii. amoon na vidéo amoon na sax constat huissier parce que bañ ko tojee ba pare dañoo jëli ay huissier ñu ñëw. constaté ko. waaw constat huissier rek doy na preuve. jeex na loolu yëpp mi ngi woon ci document mais ba ñu defee constat yi sax gars yi dañu ne doyul dañ ci dolli ay vidéo ak yeneen xeetu document yoo xam ne boole nañ ko ci ñëw jox ko mais malgré cela nee na moom insuffisance de preuve ba tey ñu def citation bi ñu defee citation bi ci lañ ñu woo wax naa la sànq ne la juge bi njëkk a yor dossier bi dafa àtte tuuti. ban tribunal la woon boobu. tribunal bi palais de justice bi bu Dakar bi bu Dakar bi d'accord. bi ñu bi mu tawee. àtte bi ban année la woon 2000 lan. 2017 lañ ko àtte. première instance bi ñu ngi ko àtte. maanaam dossier bi yéen toj nañ seen kër 2013 ba 2017 15 16 ba 2017. lañ ngeen nokk di daw ci ngeen di soog am. taxaw ci kanamu yoon. ci bu njëkk 200 et quelques kër yi ñu toj. wallaahi loolu moo dafa mat a boo gisee may laajte tout le temps distance yi wala yooyu année yi ñu koy fàttali dana dimbale kii seetaan boppam gën a ubbeeku dëgg la tey kër yu ñu toj ñaar téeméeri kër ak lu topp 2013 ci Sénégal gii ñu nekk fi ki ko toj nekk fi ñi ko toj nekk fi yoon nekk fi procureur yi nekk fi juge yi nekk fi 2013 ba 2017 lañ soog di taxaw pour àtte dossier boobu noonu la mu ngi noonu baax na distance boobu noonu la nit ñi am luñu jàngat dëgg la ndax danañu dimbale boo continuer ñu gën a comprendre mu ngi noonu 2017 ngeen dem tribunal. lañ dem tribunal ñu àtte ko juge bi nga xamante ni moo njëkk a yor dossier bi dafa commencé dem ba mu yàgg mu bàyyi dossier bi am na loo xam ni du ma ko wax li tax mooy wax nga sànq ne ministre bi dalal nañu ay yeneen i kilifa yi dalal nañu am na lu ñu wax ak ñun te am na loo xamante ni joxe nañ ko mu doon suñu kàddu bëgguñu nag wax loolu ba pare. ñu gisaat ñu ñuy def yenn révélation yi. parce que ñun tey émission bi dañ ko pare woon. dañoo bëggoon a ñëw. wax sénégalais yi wan leen. dañ leen di wax ba pare wan leen. mais ndigal loolu laa jot ñu ne ma yenn tur yeeg yenn affaires yi maanaam jaratul sax tudd. ndax fi yëf yi toll la. ndax yëf yi kat du yëf yu ndaw. ku ko xam ak ku ko xamul yëpp di nga xam ne lii du yëf yu ndaw. donc noonu la def moo tax damay ñaan ñu baal ma bañ a tudd benn tur. waaye daal juge ba ñu tasewaat ak moom nee na. dossier bi moom ba mu ci génnee. la sant yàlla daal la commencé di lekk di tëdd di nelaw alhamdulilah moom pare na ci dossier bi ci lañ ko jox beneen dossier beneen juge boobu it bi ñu ko joxee moom taxaw nañ tribunal suñu borom moo ñu tiim mu ne lu ko ci mënti fekk dina ko atte loolu yëpp day wane ni kon dossier boobu du dossier bu ndaw mu atte ko bi mu ko attee génnee jugement ñu tëj promoteur boobu 2 atu kaso muy 2 ans ferme contrainte par corps au maximum mandat d'arrêt ak exécution provisoire ak ay millions yu bari yoo xamante ni war na ko fay amende loolu la àtte ba génnee bi loolu amee nag ñu xaw a am tuuti féex-féexu xol jàpp ni xëy na suñu coono mi ngi waaj a jeex wala sax xëy na léegi mu jeex ndekete boobu suñu coono mi ngi soog a commencé ñu war a jàpp promoteur bi mandat d'arrêt am na li tax mandat d'arrêt bi am mooy keroog ba ñuy àtte di joxe verdict bi ñëwul bu ñëwoon ci yoon mandat dépôt rek la ñuy def jàpp ko foofu yóbbu rëbës mais ñëwul maanaam yéen taxaw ngeen tribunal te promoteur bi Babacar Fall teewul de ba ñuy joxee délibéré ba ñuy àtte nag di def plaidoirie yi avocat yi di wax teew na waaye ba ñuy joxee délibéré bi juge bi war a wax ni kat àtte boobu lii laa ci dogal wala tribunal lii la ci dogal boobu teewul kañ ngeen njëkk a gis Babacar Fall tribunal lañ ko njëkkee gis tribunal ak li mu leen yàqal lépp waaw te ci première instance ba renvoyé nañ dossier bi 14 fois fukki yoon ak ñeent bi ngeen ko gisee nu mu def maanaam ban impression ngeen am ci moom par rapport ak taxawaayam ndax dara dérangé na ko ndax am na lu ko yëngal naxu nga ko gisee ba ngeen jàkkaarloo ak moom tribunal kooku amul lu muy ragal ci kaw suuf man maa leen wax lii amul lu mu faale maanaam moom kii la nit la comme ñun nii daal nit la comme ñun doomu aadama la comme ñun nit la comme maanaam li ma bëgg a wax mooy Babacar Fall comme genre Oustaz Makhtar Sarr la nii so yor sikki moom yor mbaxanaam sol yéreem taxaw nii naas dara jotu ko li ma waxoon gars yi laay wax rek wallaay nit la comme ñun maanaam amul benn problème déedéet saa de li ma waxoon gars yi laay wax rek dafa leen njëkk a yóbbu yow sa laaj bi laaj ko jaaxle la mais non nit la comme ñun waa ji dafa leen jiitu rek mooy dafa am gàllaaj loolu dégg nañ keroog nga wax ko waaye loolu moom bàyyi leen ko xel de loolu moom wax dëgg yàlla waaw bàyyi nañ ko xel nag waaw parce que Birame li mu lay laaj nii ndax bu fekkoon nit simple la doomu aadama bu ñuy jëflanteel war am cas de conscience war na ko yëngal ndax yàqal tool ci 253 kër. mais ku am wéeruwaay loolu luy am lu la waaye wax naa lu keroog boo gisee boo taxawee côté gàllaaj ma ne la gàllaaj gi gën a mag mooy wéeruwaay ba tey fa tey Sénégal boo bëree gàllaaj te amoo ay procureur yoo réer lu tax procureur ne seen i preuve doyu ma am na lu mu wax de lan moo tax waaw am na benn détail bu mu wax am na lu mu wax mën na am nag ni ma ko déggee ni ma la waxee bokkul ndax nee na procureur bi mu bàyyee nee na ci la mën a lekk ci la mën a naan ci la mën a nelaw juge bi njëkk a yor loolu ba daal waaw ci la
ci la fee. mooy li ma la pression day lekk tey la. mais ñaari pression am na pression yu ñu lay teg yoo xam ne say autorité. mais Sénégal xam nañ justice li fi nekk fekk justice jógeewul ci loxoy nguur. Matar yaa xam ne option boobu mënuñ ko ignorer si waay Matar mënuñ ko ci ignorer mënuñ ci ignorer que ne loxo bu ñuul ni si loxo bu doole am doole amee am beneen loxo ngi si loolu mënu si ñàkk. léegi lan moo tax beneen juge bi ñëw àtte ko. beneen juge dafa ëpp gàllaaj kële ko. non xam nga dama la waxoon ne leen juge yi nekkuñu ñu tëdd nelaw ku fiy jaay gàllaaj ñoo la ko ëpp. d'accord. gendarme nekk ñu tëddi nelaw policier bi gën a tuuti am na téeméeri sëriñ bu dee yooyu rek lañ nar a jël teg ko muy prétexte mais ñoom tamit tëddu ñu nelaw ku dem ba jug ne yaay àtte wala nekk procureur mais toogoo di xool comme neex tug del sa kaw kon nangu ba tax doo àtte kon bu boobaa doo toog fa nga kon nangu nga ko waaye ñàkku ci kon nangu mais nga ko buñ toogee ne ñàkku ci waaw bu waa ji jaay lan moo tax beneen juge bi àtte ko xanaa kooku moom dafa ñëw waa ji gàllaaj ba léegi àtte ko ba léegi ñu naa ngi ba léegi àtte na ko ba tëj ko àtte waaw ñoom àtte woon nañ ñoom ñi bay wax ni ñoom après li ci génnee neexu la Oustaz Barham ci tuddee ay tudd affaire sëriñ rek loolu sax da koy wër noonu ba daat koy tëj parce que bu ñu xoolee bu baax yaa quelque chose loo xam ne dafay ñuul ci fond dossier bi gis nañ Sénégal nag kumba am ndey ak kumba amul ndey dafay bëri ndax koo xamante ni nag ci benn journée préparé na fi loolu yëpp te kenn yëgu ko y avait quelque chose coo xamante ni mi ngi si biir mal y avait des papiers yoo xamante ni ça montre que ni ñii ñu ngi ci dëgg mais en dehors de loxo bu ñuul y a quelque chose boo xamante ni mi ngi derrière loxo bu weex parce que ay kayit lañ am lii problème suuf la lii problème suuf la bu fekkoon waa ji daa am sëriñ bi muy ñëw day dem luyee ji famille Diop boobu rek yor seen ndaraan yi tëj ko ñëpp noppi mën naa am gàllaaj ba ndànk rek ku am sëriñ dana dem jëli des ko dem jëli gendarmerie man benn tomb rek xoolal gis nga man boog su may wax waxu sëriñ waxuma ne sëriñ bi moo tere wala moo tax nangam am mais dama ne am na ci wàll ndax itam gis nga ci mag ñëpp man ñëpp ëpp doole ñëpp muy Seydina Mohamed sëriñ su nañ ko ba mu tëdd yàlla intervenir mu doo ko def c'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy waxuñ ne boobu ay dañ bàyyi boobu neyaas de waxuma ne sëriñ bi moo tax nangam am ndax gis nga sëriñ ak lu mën di ay du def lu sotti bu neexul yàlla loolu il faut que ñu xamee mais terewul nag ndax am na loo xam ne tax ma koy laaj naan ko kooku ma nga fa dara jotu ko xel mi dal na mais loolu Oustaz Matar ku nekk xam na ne am na ay borom doole yu nekk ci gannaaw parce que ku mën a yëkkati ku toll ni ku jiite ay gendarme ku jiite lu toll ni descos nga mën leen a yëkkati jël ay gendarme ma jox leen ay 5000 man leen di yëkkati ñu ñëw defal loolu laa jàpp ne mooy doole am na doole doole boobu laa gën a gëm léegi pour ñu continuer waaw bi juge bi àttee ba teg daan yooyu noonu li waaw dégg nañ ñu ne ñett àtte am na waaw léegi bi mu àttee ba pare juge bu njëkk bi àtte na génne na décision bi jox naa leen ko mi ngi noonu léegi nag mu des mandat d'arrêt boobu nga xam ni mi ngi ci ñu war koo jàpp yóbbu ko ci kaso bi des na nag procureur signé ko bu ko signé juge bi mën a def exécution bi ñu jàpp ko yóbbu ko këram yóbbu ko fële kaso mais topp nañu lu mat juróom-benni weer pour ñu signé mandat d'arrêt bi lu ne daj nañ ko te ci juróom-benni weer yooyu yëpp waa ji def na ci appel te ñëpp xam nañ ni balaa ñuy lay mën a atte appel wala ñuy nangu sa appel da ngaa war a dem ca kaso ba ñu xam ni kii kat prisonnier la ñu doog la mën a defal appel mais defal nañ ko appel nangul ko appelam te ba pare bëgg koo atte te duggagul kaso loolu beneen mbir la lii ma leen wax ni moo gën a garaaw fuuf yi ngeen di wax nii ñu topp ci juróom benni weer lu ne ñu def ko il a fallu benn bis ñu ñëw tribunal wane dëgg suñu naqar ba mu xaw a am tuuti coow ñu teg ci ay fan yu néew ñu signé mandat d'arrêt bi signé nañ ko mu des ñu jëmmal loolu ñu signé mooy jàpp rek yóbbu kaso loolu rek a ci des ñu dugalaat ko ci dossier bi nga xamante ni juge bi saa yu ñëwee bëgg a àtte bi dossier bi boobu lay gis bi mu ñëwee xool daan ne mandat boobu le fameux mandat a été signé noonu la ko waxee maanaam mandat boobu jaaxaloon ñëpp mujj nañ ko signé léegi nag des na ñu jàpp noonu rek yóbbu te bi muy wax loolu waa ji promoteur mi ngi fa gendarme yi ñi ngi fa pénitencier yi ñi ngi fa auto pénitencier yi ñi ngi fa jàpp rek yóbbu ci des ñu ne renvoyé nañ ko pour exécution maanaam renvoyé nañ ko pour may yoon mu jàpp ko te kañ ñuy jàpp ma nga taxaw bu jàpp de dama ko bàyyi xel bu baax a baax ñu renvoyé ko juróom benn yoon ki taxaw ni mënoo ko jàpp exécution mandat juróom benn yoon lañ ko renvoyé pour jàpp kooku yóbbu te wax naa la sànq ne la ba ñuy ubbi mandat bi gis ñu signé ko waa jaa ngi taxaw ñëpp ñi war a ana wéeruwaay ana wéeruwaay foofu ana wéeruwaay foofu wéeruwaay la dama ne ana wéeruwaay ki taxaw ni mënoo koo jàpp saa yu ñëwee mënoo koo jàpp Sénégal duñ fi tëj sëriñ Sénégal sëriñ lañ jël tëj ci kaso bi sëriñ waaw laa la wax lañ jël
bu dee gàllaaj dong ak ñaan kenn ñuy ñaanalaatu lañ jël tëj ci kaso bi. surtout ñoom ñi nekk 250. mais doole ji ëpp ñaan Sénégal mooy wéeruwaay nga am président bu ne ginnaaw moo gën a wóor de. moo gën a wóor li ngay wax ni ay ñaan ak yeneen ak yeneen. wallaay dëgg juge bu ñu àtte ba pare président ne bu leen ko tëj wala ministre tel ne bu leen ko tëj. mais après. man foofu laa bëggoon a intervenir. ndax xam nga li ko may waa ji man bi tax ma naan la ndax waa ji nit la te ma foog ne xëy na moom dafa jaar FBI jaar CIA jaar Quantico jaar na sax si ñële israéliens yi seen gars yooyu noonu xaw ma nu mu tudd xanaa fu nekk am na fa ay nit ndax lu ku man ab procès verbal wala boog fu ñu bindoon plainte ku foofu kan moo mën a àgg foofu ba di ko xotti kan xam nga du jaaykatu mango bi ci kon bi du jaaykatu ceeb bi kan moo mën a dem foofu ba xotti ab plainte kan moo mën a Sall jinne xotti plainte xam nga man damay apprécier beneen bi mooy li gën a daanay si mbir mi moom li ma koy seetlu dama déggoon Serigne Cheikh Tidiane moo ne réew bu amul justice jar na tiit dama tiit ci réew mi mais li ci gën a garaaw mooy boo ko waxee tey dañ lay woone lu tax nga wax dëkk boo xam ne tey tëj nañ Khalifa Sall si kaso bi ndax problème mu meew bu ñu doon séddale ñu jël ko tëj ko si kaso bi nangami at wala boog nangami weer doon koo jugé bàyyi ko def ko keneen ak keneen ak keneen benn doomu aadama benn nit am sañ-sañ am doole toj nangami këri doomu aadama ba am si ñuy wax ne am na si ko ci faatu tas ay yaakaar ay boromi kër yenn amatuñ sax bagage bu ñu yenu taxaw imagine Oustaz Makhtar tey imagine rek excave ñu jékki-jékki fi ñu nekk nii ngeen ne génn leen ñu génn ñu daaneel immeuble bi dara du génn nañ kenn ku nekk na nga ko xool sa njaboot te loolu ñi def ko du mujj fenn nga topp ko dem ba ci biir du mujj fenn après boo waxee dëkk bi amul justice ñu woo la kaay la tax nga wax ko mais loolu ci bañ réew lu ngi nekk Oustaz Makhtar gis nga lii buñ ko bàyyee muy continuer di continuer dinañ dem ba dina àgg foo xam ne dina jéggi dayoo te ngi si war a wax faaw ñu wax ci ndax dëkk bi am na ay kilifa yoo xam ne war nañ ci mën a wax xam nga bu ñuy waxu sëriñ waxu doole yëpp dëgg la mais ay boromi daraja ay boromi tur ñoo xam ne buñ fotosoo ñëpp dégg seen jëf ñuy xool lii di ko xool nga xam ne ay nit yoo xam ne si yow la ñuy wékku ci côté bu nekk ñu néewal leen doole nii benn doomu aadama def ko benn nit def ko nit koo xam ne nee na dafa am doole dafa am ay nit ñu koy jàppale wala xamoo fu mu jógee ñu mën a am kattanu loolu Oustaz Makhtar naka la ko nit mën a defee ñaari téeméeri kër ak nangam nga xam ne lu mu néew kër gu nekk dana am juróomi nit yu fay nekk nga multiplier ko ñaata nit la ñu nga ñëw mabbu seen i kër sóoraale woo tey bés boobu xamoo fu ñuy fanaan xamoo fan la ñuy lekkee xamoo ndax amoon na jigéen wér gu nekkoon ci biir ndax amoon na mag mu feebar yooyu yëpp lijjanti woo ko ndax lan parce que yow da nga topp sa bëgg-bëgg àdduna ndax dafa am ay nit ñu nekk ci gannaaw ñoo xam ne xam nga Oustaz Makhtar di wax waa logique man mënuma xam nit koo xam ne bi ngay jàng yow li ngay jàng lépp leen rek la mooy ndax ngay fexe ba mën a organiser ak caay-caay ah bon non bari na waxuma ñëpp la ko wax kenn du ko wax mais koo xam ne yow sam jàng lépp li ngay fexe ba mën a organiser ak toj ba kenn du la mënal dara mais xam nga li kii wax ni loolu kenn musul gis la ñu mel léegi Matar te mu doon laaj Babacar bi mu taxee tribunal lan la teg seen loxo lan la tontu lan mooy ndëgër laayam ak cës laayam nga xam ne mooy ay argument pour expliquer maanaam li nga xam ne da koo def ci sañ-sañ lan la wax ci kanamu àtte bëggoon naa am photo photo laa bëggoon a gis photo lan la wax quoi lan la wax ci kanamu lan la wax lu war mën a yey parce que nee na suuf si suufam la ok suuf si suufam la te première instance bi juge laaj na ko ne ko waaw lu mu ko lay laaj na ko ne ko yaa moom suuf si mu ne waaw mu ne ko ana këyit booy mën a wanee ni moo tax nga mën a moom suuf si muy acte de vente génnewul acte de vente suñu borom seede na ni génnewul acte de vente baal ma ñu jël ki ci ligne bi del siwaat ci loolu salaamaaleykum maaleykum salaam wa rahmatullah ahlan ñu ngi ziar Oustaz Makhtar Sarr ñu ngi lay ziare bu baax ñu ngi delloo ziar bu baax ñu ngi ziare waa DTV yëpp jërëjëf fii ñuy wax ak yéen nii ci victime yi am na kenn ko ci génn àdduna léegi ah bon victime yi victime bu gàddaay fekk nekk France waaw victime bu gàddaay waaw am na kenn ko ci gaañu léegi nu mu tudd xam nga ko pas sec lañ ko doon woowe tam nekk France subhanallah pas sec dañ koo xam dégg naa trop buñ julee dégg ba pare lañ koy dégg moom xam na ko Seex xam na ko moo dëkk Parcelles yow yëg woon loolu noonu loolu defe naa léegi nii lañ wax ne maa ngi koy soog voilà kon looloo tax sama téléphone taamoon na ci kër yi yaakaaram kër yi sonnoon ci trop la ilaha illa allah inna lillahi wa inna waa tey Seex jërëjëf li nga wax noonu la mais waa ji sax non seulement toj na suñuy kër teg ko ci yoon même suuf si moomu ko ndax kayit yi ñu ci am yëpp état moo ko jàppale ba mu am ko te kayit yëpp ci ay faux la basé Oustaz Makhtar boo takkee jigéen mu ànd ak ëmb nga takk ko ci ginnaaw ba doom joo ci am doom jooju lewul waa ji li mu am ci kayit yëpp ci kayit faux la ko am sax mën nañ koo démontrer papier par papier
état bi loolu yëpp toj bi responsabilité état la suuf si muy xëccoog ñun responsabilité état bi këyit yi mu yor état moo ko jox te këyit yi li ko fondé baaxul. yaa ngi annoncé léegi ku dese baax na ñu fàttali. ne bi ñuy toj kër yi am na koo xam ne nii ci la amee crise cardiaque ñu yóbbu ko mu faatu. waaw. loolu nu mu demee woon. bi ñuy toj kër yi. bi ñuy toj kër yi. am na koo xamante ni dafa xëccoo gendarmerie yi mu piqué crise. bi mu piqué crise yi yóbbu ko hôpital 6 heures bi toj bi jeexee bi ñu demee dañoo fekk mu gaañu. ci gaañu ni tey moo nekk 12e personne ci victime yi ku gaañu 12e personne. 12e personne. ah oui. waaw ñu ne toj seen kër ñu amoon fay kër gi. 12e personne waaw. ñoom dañoo nekk ay mag wala dañoo feebaroon wala affaire bi moo leen jàpp. mais naqaaru àdduna 8 ans da lay indil feebar 8 ans bu ko tojee sa kër amoo boo jëm. ñaari yi ñoo indil Sénégal problème banque yi nit ñi def ak luyaas loolu mooy indil nit problème banque ak luyaas bu ko ci moytuwul moo lay indil problème ak naqar te nit ñi la bi nekkee promoteur bi moo leen ko teg ak état bi parce que ñoom ñoo def loo xam ne teguwul ci yoon li ñu fondé dafa jaaruwul teguwul ci yoon. ñun woo nañu waxtaan d'accord nañu mais lépp lu ñu woo lu dul nañu jox suñu kër te dàmp ñu waxuñu dara te duñ ko nangu victime yi lu ñu leen mënti wax nañ leen delloo seen alal ba pare dàmp leen coow lu jeex tàkk buñ ko deful tamit lu coow lu jur ëllëg dañu xam ne ñoom la. D'accord. Merci.